أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di nuyu mbokk internet yëpp bàyyiwuñ kenn macha allah. di wax ne am na ñu ma doon woo di ma laaj ndax noob 24 heures jooni bi nangam wax yor nañ ko waaye du teggin ñu koy joxe ci internet bi ala kulli xaal dinañ leen won nag ne yor nañ ko moo tax ñu dugal ko mboolem ku ko yittewoo dag ñuy woo wallahi noob jooni la mboolem koo xam ne am na ci looy yëngu nga bëgg ci tur lool siiw bu fekkee siiw rek bi mooy noob bi nga xam ne ni moom mooy wàccul yusufa waaw yaay raw yont yàlla yusufa ala kulli xaal lu xew dang ca dugg dang ca jiite bu baax a baax kii nga xam ne dafa bëgg noob jabaram wala noob jëkkëram bu ko jëfandikoo yàlla xam na ne daana ñëwaat ba ci man ne ma dem bëgg nga wàññil ma li nga def waaw noob jooni la bu yéeme la wala ku bëgg siiw bayre bu am doole waaw du ma ko nangoo liggéeyal nag ku ma fayul ndax dafa naqaree bind lu mu dee dinañ ko bind 15 jours du lii kese dañ ci dugal benn page pour wane ni nit ñi macha allah moo ngi fii bagage yaa ngi fii te dinañ ko laayante biir ak nit ñi waaye nag du teggin ñuy joxe yëpp danañ ko junj kum yittewoo bu ñu woowee ci numéro boobu ci écran bi incha allah danañ ci jëflante bu baax a baax salaamaaleykum wa rahmatullah